jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan. mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkko ci yéen fas yéene dikk ak yéen ci naafilay Serigne Souhaïbou Mbacké juróom-ñetteelu guddi ci weeru koor ñaari rakka benn sëlmal rakka bu nekk fatiha benn yoon al ixlaas fukki yoon ak ñaar muy qul huwallahu ahad sëriñ bi nee na ku ko def araf fu nekk des na ko ca bindal tiyaaba ku jaamu yàlla junniy at waaye nag dana mel ne itam ku waddu xeetuk seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki at mandal leen waaye itam bu faatoo itam dana dekkiwaale akuk leer te it lum ca ñaan yàlla suñ borom nangul ko te buy jéggi siraat itam dana mel ne aw melax te it des na ko rambuloo juróom-ñaar fukki nit muy 70 personnes yoo xam ne sawara lañu waroon dem yal nañu yàlla defal jàmm te defal leen jàmm yal na yàlla nangu sunu koor te nangu seeni koor wassalaamu aleykum. bismillah aljumaa benn fan ci weeru mai 2020 aljumaa juróom-ñaari fan ci weeru koor atum 1441 waxtu dog tey ci Touba ak li ko wër werngalu 100 kilomètres ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 kilomètres ci penku ak sawu 19h25 la su dee Dakar Thiès Mbour 29 la Kaolack Fatick Ziguinchor 27 la Tamba 17 Kolda Matam 20 Louga Saint-Louis 23 waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër werngalu 100 kilomètres ci ndeyjoor ak càmmoñ 27 kilomètres ci penku ak sawu 5h22 la su dee Dakar Thiès Mbour 26 la Kaolack Fatick Ziguinchor 24 Tamba 14 Kolda Matam 17 Louga Saint-Louis 20 jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan.